man daal wax naa leen ni képp ku yàlla dogal nga def ko insha allahu rabbi at mii na nga xool sa bopp. maanaam bu dee ci wàllu xéewal moom di nit ñi dinañ dem ba jàpp ni yow dangaa bokk ci ñiy luxus. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ci secret boo xam ni secret bu wér la, bu wóor la, bu mën a maye koppar. waaw mën a maye xaalis lool sax macha allah. waaw xam naa ko man nag bu fekkee ni dimanche nga koy tàmbali, bu dimanche jotee da ngay def 70 fatiha muy juróom-ñaar fukki fatiha. bu altine jotee nga def juróom-benn fukki fatiha mooy 60 fatiha. bu talaata jotee nga def 50 fatiha mooy juróom fukki fatiha. bu àllarba